tàngal bége jinjeer ndoxu waalo boisson punch. Agence pour l'économie et la maîtrise de l'énergie di AME ak Petrosen ñoo leen di may seen émission ndekki li. am na yoo xam ne deuxième étage nga koy waxee. waaw am yoo xam ne studio 1 nga koy waxee. am yoo xam ne studio 2 nga koy waxee. ci kanam ci gis ak ci fan nga soo da nga teg solo Mbacke si. man kay damaa nettali rek. wax yi ngay wax ci kii bi rëkku boobu noonu ci kaw. non jàmm rëkku bu sew bi. 90% yi nag du. jàmm rek la. léeg-léeg nag nit dañ ma ko jox ñu bëgg ñi ma ki may wax. ñoo bëgg ñuy dégg ko. waaye du nekk loo xam ne maanaam man maay wax ca loola daal. ay affaire famille. waaw maanaam ñu lay rencontré dara dara bon. yow parce que yéen tamit maanaam ki ngay waxal ngay protégé daal. waaw ay sëy yi tas ak ay mbir daje. di oustaz yooyu rek yooyu. man loolu la ma ciy wax xanaa. ay sëy yu tas billaahi war xool anaake. billaahi. est-ce que ak ay mbir yu doy wax sax yoo xam ne da ngay. yéeg ci kaw rek mën ko faa Mbacke mi xam ne dara moom dañ koy. Mbacke da ngay réglé ay sëy yu tas. loolu la ñuy c'est son métier. beneen liggéey bu ñu am budul lool. kon gars yi dañ leen di woo. xam nga loolu la ci jàng mooy wane ne bari na. loolu mais ñun dañuy non. mais bu tax maanaam ci la nit ku lay nettali xam nga Sénégalais problème am bu koy nettali du ko tënk. waaw day wax maanaam bu amee voilà bu jotee tey lay nettali ba mu koy takk ba mu koy ngoro. léegi bi mu amee doom géntu lu njëkk la. non day métti quoi dem teel a ndox yi dee fii. ay médiateur voilà benn xarit mooy wooyee loolu ba koy jaay loolu mooy wooyee. te médiateur. Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li man moom lay déglu Sud FM. Salaamaaleykum Sénégal man la Beydi bi bu bees yaa ngi ci émission ndekki li ak Mame Nicolas Imam Maodo Faye jërëjëf. Et voilà, 98.5, le choix de la différence, c'est la première radio d'information du Sénégal. Bonjour à vous qui êtes un peu partout au Sénégal, qui nous recevez via nos différentes fréquences régionales. Et merci à vous qui êtes sur l'international et qui nous recevez via le net ou l'appli mobile Sud FM Radio Sénégal. Un grand bonjour et un grand merci à vous qui nous écoutez d'un peu partout, rawatina ci digital bi, puisqu'on est en direct sur YouTube ak Facebook jamono yi. Wane tam yéen ñi nga xam ne yéenay sunuy sponsor taamu émission leader bi le di ndekki li émission nandite yi ba di ñu ci gunge suba su ne ñu ngi leen di sant ak di leen gërëm bu baax a baax damay dellu sant ak gërëm bu baax a baax équipe bi may àndal maanaam suma waa team ndekki li émission nante yi ci team boobee bokk na ci oustaz Maodo Faye yaa oustaz dellu nuyu la bëgg la ziar la salaamaaleykum. maa ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu Mbacke Sylla di nuyu suñu techniciens yi di nuyu képp ku mën a doon kook jamono bi yaa ngi ñuy déglu. ñu ngi lay ziar bu baax a baax di amati mbégte suba su ne dañuy am mbégte di ànd ak yow n'est-ce pas. waaw incha allah. jërëjëf dama ci Mbacke dama ruube bi laay bañ mu dugg. jeex na oustaz Mbacke Sylla maa ngi dellu di la nuyu di la bëggee di la ziar xam naa ne Mbacke daa nga nuyu say followers. maanaam. yow bul yàq li nga wax xaw naa kawe di say lan followers. waaw maanaam mooy lan. follow Mbacke yaa ngi ci. waaw moo tax ma yaa ngi ci réseaux sociaux yi mooy ñi lay topp ñi lay topp ci Mbacke voilà ñi lay follow xam nga nante sonul ñi lay follow mooy ñi aimé di la liker waaw like mooy aimé boobu nga wax like maanaam li nga laaj ni lan la anglais. waaw ma Mbacke boo bëggee nag xoolal réseaux sociaux yi boo ci bëggee kii nag xam nga ay ki lay follow wala ki lay like ak yooyu noonu daf ci am solo yooyu yëpp mooy réseaux sociaux yi rek. yooyu moom damay góorgóorlu ba xam ko ndax moom dañ cee mën a góondi Maodo nga xam ne suñu nuyooti dama naan maa ngi nuyu ñi may follow d'autant plus que Maodo aayul ci anglais. non Maodo moom appel normal la. appel direct anglais bi aayu ci. non léegi anglais bi boo ci kiiwee noonu. di nga mën a ñëw maak yow ñu ngi lay jëw te moom ci nee na nga jëw ko ci rek Maodo lim jëw ci anglais jëw ma ci rek. boo ma ci jëwee xam. sax dégg nga anglais. xaw ma de jëw ma ci rek. xanaa xam waa ji wax fëlëf la wax de waxul fëlëf. boobu rek maa ngi la bëgg a cokkaas naan la.
Maodo lan la fëlëf wala fëlëf. yow koy fëlëf nga yaa ngi non Mbacke bàyyil Mbacke anglais bi la gën a kii français bi de. waaw anglais bi moom jekku naa ko. Mbacke dafa jekku anglais bi de mais nag awma envie di ko wax. damaa jekku naa ko lool waaye wax gi sa waruma ci. kon nag noppi loolu waxi wolof la. waaw xam naa daal léeg-léeg ma làkk ci tuuti ay thing you now and down yooyu ay carnival gas yooyu yooyu daal léeg-léeg ma làkk ci yooyu mais Mbacke da ngay xam rek. mbokk yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm ak di leen jéggalu. parce que nga ne noo ko waxee thing you now. ay thing you now and down. très bien kon ñu ngi koy bégalee mboolem mbokk yi ñuy topp ci réseaux sociaux yi ak suñuy followers n'est-ce pas moo xam ngeen nekk ci TikTok bi wala ci Snap bi YouTube bi Facebook bi et cetera Twitter aussi on ne vous oublie pas merci à tous en tout cas d'avoir fait le choix de la différence Mbacké Sylla Maodo Faye l'utile à l'agréable noonu lay demee saa su ne kon dellu naa di leen nuyu di leen bégee di leen ziar ak di amati mbégte bu baax a baax xam naa ne seen soppe bëri nañ torop rawatina site internet yi leen di topp saa su ne bay reprendre seen i xalaat ak seen i gis-gis li may tàmbalee mooy une Sud Quotidien ni ma koy defee saa su ne une Sud Quotidien tey dafa ñëw ci lu ñuy waxtaanee démb ci lu yaatu muy investiture pour les locales de 2022 Dakar casse-tête des coalitions mooy une Sud Quotidien di sujet bi ñu doon waxtaanee ci ndekki li démb tey Sud Quotidien xëyee ko ci unam du jour mais surtout une Sud Quotidien li ma ci gën a yitteel bokk na ci différend entre Bougane Gueye Dany ak waa Fisc ñu ne la DGID envoie un huissier et des gendarmes à des médias. defe naa démb journée bu métti la woon. bu doy waar ci sunu ay. waaw mouvementé voilà ci sunu ay gars yi nekk foofee te des médias Oustaz Maodo Faye. waaw xam nga maa ngi nuyu ñëpp di tàmbaliwaat di nuyu tamit di massawu suñu mbokk yooyu nga xam ne ñoo nekk ci waa des médias. ak ñoom Bougane Gueye Dany ñi nga xam ne ñoo topp ci gannaaw. xam nga tamit vraiment bu fekkente ne xaw ma nag la ca biir. mais li ñu gis nii ci biti mooy c'est pas la première fois ñuy buntu xatal Bougane. tey tamit c'est pas la première fois également ñu def ci genre descente yu mel noonu ci makkaan moomule soit ay waa sécurité bi ñëw fa wala police wala yu demee noonu ragal naan sax bu ma juumul xëy na peut-être je me trompe man naam jafe naa am na jamono sax ñu mel ne dañu doon bëgg a jël matériel am ak yu demee noonu ak li xewaatoon démb. alors ak yeneen i menaces yoo xam ne yi dem na ak ci loolu parce que nag itam xëy na taxawaay bi nga xam ne Bougane taxawaay na ko ci wàllu politique et c'est normal parce que c'est un Sénégalais comme tout le monde. am na droit nekk di wax di dénoncer nekk ci parti politique am wala ci mbootaayam ak yu demee noonu. mais nag li ci doy waar mooy xam nga redressement fiscal loolu defe naa ni du rajo yi rek entreprise yu bari dañ leen koy def. su dee ci côté boobu rek yaakaar naa ne. am na ñu bari ñoo xam ne ñi ngi def ay redressement fiscal yoo xam ni waa inspection bu ñu fa ñëwee dañuy négocier ba fay nga dem ak yu demee noonu te du am benn problème kon ak singali bu ci amee kon war nañoo xool xalaataat lu tax ñu singali ki nga xam ne moo di Bougane Gueye Dany su fekkente ne lu muy wax la parce que nag man wax dëgg yàlla man Bougane yàlla rek a tax may wax mosuma ko dégg mu saaga wala ma wax joo xam ne ñàkk na teggin léegi nag bu fekkente ne ci expression yi muy joxe maanaam liberté d'expression bu fekkente ne dañuy dem ba boo waxee yenn yi wala nga am yenn position yi ñu tàmbali di dem say tànk nag war nañoo xoolaat réew mi parce que tamit am ci jamono yi Ablaye Wade yu mel noonu daan am ci yenn entreprise yi te ñooñu tam ñan ko daan def souvent dañuy nekk ñoo xam ne dañuy nekk ci kujje politique wala ñu nekk ci opposition bi rares sont les moments nga gis ñu def ko koo xam ne kii moo gars yi ñu ànd te pourtant boo demee am na ñoo xam ne ñi ngi ànd ak gars yi ñu war leen a defal redressement fiscal bàyyi noonu mu xaw a këfin moo xam bu mën a doon donc ce qui fait que buñ doon def ko solidarité du corps ñun ay taskatu xabaar lañ ci jàppale googu man li ma jàpp mooy bu ñuy yemale dañoo war a yemale ñëpp suñuy négocier ñu négocier ak ñëpp parce que ragal naa ne Bougane wër te bañ ko woo waxtaan ak moom mais jékki-jékki rek xërëb ñëw tukki et puis li ñu fa yóbbu démb ci wàllu sécurité man jaaxal na ma trop waaw loolu foofu laa bëggoon ñëw sax oustaz c'est-à-dire que finalement dañuy mujjee sax fàtte fond du problème bi maanaam le nœud du problème ndax ni ñu ko doxalee dafa bari ay gendarme bari ay auto vraiment c'était mel ni dafa am cas benn affaire wala ay attaque wala guerre wala yu demee noonu xam naa nag man nag loolu li ma ko jàngate nag ñaari jàngat la bu njëkk bi mooy gis nga ñuy liggéey ci sécurité ñoom bu ñuy dem fenn duñ bàyyi dara ñoom dañuy xalaat ba xalaataale loo xam ne boo def naa xelu nit ñi newuñ ci woon gis nga sécurité moo demee noonu loolu nag moom il faut ñu nangul leen gis nga ñoom soo leen woowee ci dara da nga gis sax koo xam ne kii day yalwaan boo dinaa ci ñoom la bokk
wala nga gis koo xam day taxaw ci bopp koñ bi nii boo defal gis nga jamono yi nga xam ne ñun dañoo jege kër Ousmane Sonko mais am na ay xeeti nit yoo xam da nga leen daan gis ñu taxaw fii gisatoo leen fi ñoom buñ jógee sécurité bu jógee day yóbbaale lépp ndax day calculer ba calculer la ca gannaaw calculer xëy na peut-être bu dee ci aspect boobu on est d'accord mais pourtant mënoon nañoo jaar ci beneen voie te du demee noonu. mais loolu laay wax Oustaz Maodo Faye jërëjëf Mbacké Sylla est-ce que négocier waxtaan gënul woon au préalable parce que man dégguma fenn foo xam ne wax nañ fa waxu négocier ak waxtaan wala woo ko waxtaan ak moom voilà laata ñuy def daal descente bu musclé boobee nga xam ne xoolal ñëpp dañoo yéemu ci mais lu waral lii lu xew. waaw mais damaa jàpp ne maanaam waxtaan mën naa am waaye waxtaan bu dee am parce que yàgg naa am ni ko sëñ Maodo waxee ci wàllu fay ak ñàkk a fay defe naa bor sax bu ko ñaari nit amee lente ci seen biir dañuy toog waxtaane ko waaye nag day fekk mu tudd bor ki ameel nangu ne damaa ameel ki ñu ameel itam taxaw ngir fayeeku defe naa ne état moom tëj ab këruk taskaayu xibaar maanaam ab rajo wala télé ci état démocratie loolu nekkut amul njariñ voilà amul njariñ du mérite te itam doonu lu rafet waaye nag ay sew-sew yu bari da cee nekk moo tax man démb ba léegi maa ngi ci xalaat ak di déglu rawatina ñoom édition spéciale yi ñu ci def nit ñi dugg di wax waaye nag ñaar day am bu fekkente ne Bougane daa ameel état war a fay loo xamante ne alali askan wi la ñëpp a ko bokk moom itam ku koy dimbali tey wax da ngay wax ak sa mbokk nag dimbali ko bu tooñee ak buñ ko tooñee wax ko ne ko da ngay dem fay bu fekkente ne mën a goo fay nga def ni sa moroom yi chef d'entreprise yi di def mooy dem fekki leen toog ak ñoom waxtaan ak ñoom loolu moom nekku ne état mooy ñëw fekk si Bougane ne ko kaay ñu waxtaan nga maanaam nangam sàngam mais moom ci boppam bu fekkee nangu na ne daf koo ameel xaw ma ba xam nag ameel na wala amewut mais bu fekkee daf koo ameel Bougane amut cër boo xamante ne beneen sénégalais bu yor entreprise am ñu koy topp ci fiscalité amu ko parce que Bougane day politique xam nga ñun léeg-léeg dañuy làqutu ci suñu mbalaanu politique wala ñu làqutu ci suñu ginnaaw ay micro ba lu xew maanaam fi ñu am pour mën a woo askan wi foofu am na koo xam ne mënta woo askan wi foofu léegi ñu baree ci biir politique tax na buñ defee na ko su du noonu kenn dootu leen mën a topp ndax tey boo leen tegee loxo ñu ne daf maa contre ci wàllu politique dafa farut ak man daf may sànni xeer nangam ak nangam loolu moo tax su fekkee loolu moo tax du yoon su fekkee nag moom dafa amee te war a fay comme mën nañ ko attaquer voilà comme mën nañ ko profiter ci ay moo xam faiblesse la moo xam lu mu doon pour mën ko voilà parce que affaire de politique le jeu politique la effectivement léegi loolu mooy benn bi ci des man jàpp ma ne ni état amee farlu gi ñu am démb ci Bougane ba yónni fa ay nit yónni ay takk der mobiliser nit ñi ñu ñëw récupérer alale askan wi delloo ko askan wi donc moo leen jaral loolu parce que bari na fi ay dossier bari na fi yoo xamante ne njariñul askan wi la te defuñu ci fulla ak fayda jooju léegi pourquoi Bougane rek pourquoi li Bougane war a fay rek moo war a jar ñu mobiliser woo noonu maanaam taxawu temm ci tënku ko ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk war ngaa xool sa xam nga Mbacke boo bëggee dégg-dégg affaire bi ak singali la xam nga li wolof naan singali gudd gàtt lu ñu fi mën a wax yëpp mbir mi mooy dañ koo singali rek parce que ñun yàgg nañ fii nekk ci médias yi ci jamono Abdou Diouf ba léegi ay redressement fiscal mosu fee jógee mais très rare même sont les moments nga gis ñoo xam ne dañoo nekk ci raay bi am na waaw boo demoon laaj waa inspection la danañ na la ñu bare les grandes entreprises du Sénégal laa la wax moo tax fa laa doon mais nag ñu nekku ci raay bi est-ce que ñoom dañoo parce que xam nga ñàkk non mais kan ma wax tamit na non mais tamit rien nañu di aussi tamit Bougane amul fu mu jaar ak Mbacke xaaral Maodo fa laa doon ñëw d'ailleurs bi ngay wax noonu Mbacke oustaz tollole fu ñu koy def ak yemale parce que yaa ngi koy tudd ne du Bougane kese tey bu ñoom ñi inspecteur xawma kii domaine ak impôt bu ñu doon def naa liste sulli yëpp waaw bu ñu sulee daan fi gis yeneen ak moo tax singale boobu ngay wax dañ ko jaaxal nit ñi non mais parce que moo tax en fait dafa am ay relents politiques ça il faut le dire parce que tamit bul fàtte ne xam nga Bougane moom position bi mu jël daf cee nekk daa iman tey tamit du mayul Macky Sall dara te Macky Sall tam ci wàllu politique ku mën a xeexle ndax élève la ci Ablaye Wade affaire bi moom gudd gàtt politique daf cee rax te man comme li Mbacke wax léegi xam nga nit ki tam bu fekkee yorel na la comme ngeen dem toog waxtaan wala yu demee noonu du Sénégal boo xam ne wala du kii mooy état moo ñëw di fekk si mais aussi amaguñu preuve yu wane ne tamit maanaam Bougane deful ay jéego di ma jàppandal wala mu waxtaan ak ñoom nang parce que nit la day xalaat ak yu demee noonu te xam na lu ko ci mën a fekk su fekkente ne loolu lépp am na ba pare parce que d'ailleurs ñoom li ñu def démb rek moo leen wane maanaam fitna ji ñu yóbboo quartier boobu rek démb mooy wane ne kii dañ koo singali te nag wax bi may tàmbali léegi dama ne du bu njëkk kenn du ne guléet te tey jii D-Media dafa am benn ligne rédactionnelle boo xam ne moom la ñu topp jël ko am nañ ci droit privé la ñoom ñooy fayal seen emploi bopp et cetera léegi nag
ki nga xam ne daf lay parce que politique loolu daf ci yàgg ki lay galgal day ca fële lay toog ca palais ba wala yu demee noonu fexe ba yàq sa der nangam ak nangam démb rek gis nañ fi koo xam ne kii dafa ne ñaari coalition yi nga xam ne ñoo fi gën a màgg coalition Yewwi Askan Wi mu ne kooku du dara kooku du dañu leen nihiliste la leen tuddee nihiliste mooy koo xam ne que lu ñëw nga ne baaxul mooy Mahmoud Saleh ko wax démb coalition Wallu mu ne voilà ça c'est une coalition démocratique te moom bokk ci benn te moom PDS googu la bokkoon dem làqatu ji foofu ci gannaaw Ablaye Wade moom normalement sax moom waa Wallu gi dafa leen war respecté donc ce qui fait que moom ci boppam sax la mu doon wax mooy wane ne Sénégal moom ci boppam moo déwul mais Bougane man gisuma attitude bu mu def bu anti républicaine boo xam ne bi war naa tax tey jii ñu sungalee ko nii. d'autant plus que dem nañ ba tey ñu ngi lire ci xibaar yi ne ñoom ci boppam ñi fa yónnee woon kii ñu ngi ne mën nañ négocier quoi c'est-à-dire que man bu ma gisee loolu est-ce que fu wareewuñu woon dooree. foofu non mais xam nga Bougane nga dem ba yëngal ba information bi wër àdduna nga ne bon nañu toog négocier. xam nga des médias boo tegee des médias bëgg a teg état xam nga tollawuñ sax doole. gars yi ci seen bopp li ñu doon def démb ñoo ko tey. sécurité bi moom bu leen kenn wax dara dañ leen faa yónni rek ñoom seen liggéey mooy loolu ñoom dañ leen faa yónni ña nekk ca ña gannaaw ñi leen yónni foofa la coow la nekk moo tax man la mbir mi ca gannaaw bu fekkoonte ne waa Y'en a marre lii la way gëree yooyu danaa la Macky Sall la ñoom seen yónnee ko ci ñoom dañuy tëb rek dem ca kaw ne la lii lépp li ko waral tel léegi nag moom journaliste la xëy na peut-être dana def conférence de presse wala mu dajeek taskatu xabaar yi parce que xëy na temps yi dafa nekk ci wàllu campagne bi wala yu demee noonu mais bis bu ñu tëjee Sen TV la xawma Sénégal ci boppam mooy nekk ci xas ba yomal xiyam parce que lan mooy jar ab benn organe boo xam ne bii moom saaga man astaghfirullah ci li ma dégg ci sama nopp parce que du toujours ma leen di déglu su fekkee rawuma déggaguma moom mi jiite di média foo xam ne mi des médias foo xam ne fii dafa jékki-jékki wax ay wax ju ñàkki teggin joo xam ne ji ku ko dégg dara sa gémmiñ jëmale ko ci président de la république wala mu saaga wala yu demee léegi nag ay position yu wuute wala yu demee noonu mais nañ ko bàyyi mu def liggéey léegi ñu ngi en direct ci YouTube ak Facebook sunu ay plateforme digitale ñi ñu fay suivre bu baax a baax ñu ngi leen di sant di leen gërëm ainsi que sunu ay réseaux synchronisés Sud FM Saint-Louis Sud FM Louga Sud FM Ziguinchor en direct connexion ak Ndekki li émission nante yi maintenant il se pose une question aussi c'est que Mbacké Bougane ba muy dugg ci politique xamoon na lii aussi moo ànd ak politique logique pour logique voilà léegi sax foofu sax laa doon bëgg a ñëw balay loolu gis nga sécurité bi nga xam ne ñëw nañ fa démb man jàpp naa ne sax jaadu na ñoom ñu dem fa su fekkente ne yónni nañ ñoo xam ne dañoo war a ñëw dugg ca kër ga di xayma matériel ya fa nekk yor seeni big ak fooy di bind boo fàttalikoo bu fa sécurité bi nekkul woon it buñ fa demoon tey ñu wax rajo bi woote nit ñi ne kër ne këpp bu boobaa sécurité bi buñ ñëwee dañuy fay si ak daay waaye duñ tee daay tàkk te yu mel noonu daan nañ gis mbooloo mu bari taxaw buntu wal fajri ndax jàppale waa wal fajri bu ñu amee ay jafe-jafe ak feneen lu mel noonu bu amee ñu yónnee ngir di xool la fa nekk di nangam ak nangam police ak gendarmerie ñoom taxawu suñuy sécurité la ñuy jariñ te man démb li ma gis ci image waa Sen TV ñu wone ko mooy ña fa ñëwuñu pour tëj si maanaam ku yor bigam la ak bindukaayam di wàññi ay climatiseur di compter ay siège ak ay micro di xayma la nga xam ne moo fa nekk loolu xëy na ci seen procédure topp seen yëf ci la bokk maanaam ay huissier ñëw xool ba xam nit ki ameel na leen wala déet dëgg la mënoon nañoo bañ a àgg foofu maanaam bañ ko dalee ruumandaata ka waxtaan démb dégg naa ñu bari ñu woote ci antenne Sen TV di wax ñooñu dañuy xambu taal bi ñu bari ci ñoom waaye fay taal bi taxu leen a jóg dafa am ñoo xam ne ci situation yi la ñuy profité ñëw jot ci antenne yi di téelleek rajax-rajax yi bu leen tollee noonu xam nañ Bougane am na ci ñoo xam ne ay kilifa lañ yàgg nañoo jëflante ak wàllu yoon xam nañ ñi nga xam ne ñoo ne ci état bi xam nañ ministre bi loolu nekk ci suufam xam nañ waa impôt ñi nga xam ne ñoo topp loolu nañ leen jéem a dajale ñu toog waxtaane ko réew mi am jàmm ñu jàll ci leneen dem liggéeyi beneen bi ci des ci wàllu politique gis nga Khalifa Sall bi ñu koy jàpp ci maire de Dakar liñ ko jàppee Khalifa doongu njëkku koo def ay maire yu ko jiitu woon dañoo génn ne ñun kat kees gi naka jekk nii lañ ko mas a yore waaye ginnaaw am na ci lu jaaduwut loo xam ne yonent bi jaarut yoon bis boo contre état tam bëgg a rëq sa ndigg ci loolu lay jaare ngir rëq sa ndigg moo tax man daal li may wax mooy gannaaw ñun suñu politique dafa salte suñu xeetu politique civilisé wut su Nicolas di politique ba contre ma lu ma man ci xajamal ko wala galgal ko dinaa ko def su ma demee bay contre damay góorgóorlu ba bu ma nekkut à règle ma nekk à règle moo tax Bougane bu fekkente ne amee lu dara état na taxaw ci kanam télé yi taxaw ci kanam média am jàkkaarloog nit ñi maanaam prouver ne amee lu ma dara état lu ma war a fay
fay su fekkee dafa amee lu mu war a fay nag te moom li muy politique di wax jëmee réew mi kanam la na tàmbalee leçon yooyu ci boppam na dem fay wala mu dem négocier ji comme moom mën da fay li ñu koy defee voilà wane ji exemple ñu jàll ci leneen mais coow lii moom jërul loolu ay nit ñu baree nga toog police tey police jëppal toog ñu baree nga toog central ñenn ñaa nga fa toog ay 15 000 francs leen fa bàyyi ñenn ñi dañ leen a jàpp ci ay intervention ñu dem di fay léegi nag doom gënu nit ci réew mi xam nga léeg-léeg maanaam ci dayo yooyu da nga dul xam ñi ñu fal ak ñi ñu war a fal ak ñi ñuy folli kan moo ci tane parce que ci li ñuy coow buñ taneente woon du ñu agsi foofu day mujj yàgg doo bëgg a wax ñëpp a yem parce que ñëpp yemuñu waaye daanaka ci suñu doxalin ñun ñëpp a yem doy na waar oustaz Mbacké Sylla jërëjëf oustaz Maodo Faye la ma laaj Mbacké Sylla mooy Bougane ba muy dugg ci politique il devait s'attendre à ce normalement waroon na ko xam parce que politique fii ci biir Sénégal dafa bari ay tibb tànk ay comme ni nga ko tuddee sax moom tibb tànk la ko tuddee topp Macky Sall ni nga ko tuddee ak yu demee noonu mais man nag déggaguma nag fenn fu mu waxee ne je refuse de payer gisaguma mu bind ko gisaguma tam mu wax ko xëy na nag mën naa gàddu ay bor comme ni ko yeneen boîte yi di gàddu ak yu demee noonu léegi nag ca pay ga est-ce que négocier na wala négocier wul est-ce que mais man li ma jàpp rek mooy politique bi mu dugg moom lu ko dal li lépp moo ko yóbbee mais nag tamit dugg ci tamit du corvée mën na cee dugg parce que c'est normal loolu mooy conviction mu def ko comme ni ko Sénégalais yëpp di defee loolu dara gënu ko normal léegi dafa am lu tax ma poser la question dafa am ñu koy reprocher ne est-ce que mu ngi def différence diggante politique bi muy def ak liggéey bële te laale wu ceeg sama mais xam nga boo seetloo Sen TV ni muy demee man gisatuma Bougane muy présenter journal gisatuma ko muy def reportage gisatuma ko tam mu dugg ci ay affaires yi demee noonu xëy na peut-être ay quelques débats yoo xam ne moom la ñuy invité mu ñëw wax la muy wax dem yoonam moom sax daanaka boo seetloo ci wàllu journalisme lim ci nekkati léegi nii bareetul donte am na nag ubbi na boîte am ak yu demee noonu bu fekkoonte ne nag tey dafa nekk dans le terrain ci wàllu professionnellement ci liggéey ba noppi xaw a ŋarale ñaari tànk ak yu demee noonu mais Bougane boo seetloo sax daanaka activité bi yëpp léegi politique la c'est vrai que nag moom mu ubbi boîte am boobu léegi nag politique am boobu dafa am ñu mu ciy xeexal te moom mooy le pouvoir parce que pouvoir bi mu jàkkaarloo nag Bougane moo la gën a xam ne pouvoir bee ko ëpp doole mais dafa am nit ñoo xam ne ñoom yàlla dafa def ci seen deret bu nee A égale A bu nee B égale A B ak lu leen ci mën a fekk su fekkente ne moom noonu la ko yàlla mooñee mu nekk ci politique boobu ma nga ca mais kenn mënuñu ko reprocher nag est-ce que jaawalewul journaliste bi nag yu Bougane doo ko dégg sax ci affaire présenté journal ak yu demee noonu ay débat nga koy gis te sax débat bi ñaare yenn saa ñu yóbbu ko ci beneen télévision laaj ko wala mu dem wax fenn ñu wax joojale tasaare ko am na tamit le journal bi nga quotidien bi danañ bind li ñuy bind xëy na loolu mi ngi concerner les journalistes mais pas directement xëy na nag bu problème amee mën nañu woo directeur bi ndax moom la ñu convoqué léegi nag man li ma jàpp mooy mbir mi politique daf cee rax akuk singali man loolu laa jàpp parce que ce n'est pas la première fois ay redressement fiscal yi dem ci réew mi mais nag ni ñu ko defee daal ku am xel da nga xam ne am na lu nekk ci gannaaw d'accord ak lu ñu ci mënta doon coow li bëri woon na torop démb quelque part man damaa gis ne sax est-ce que mbir yi du arranger coalition wu Bougane boobee gëm sa bopp sax parce que finalement ñu ngi doon dégg fan yi yëpp yeneen coalition yi mais dégg gu ñu woon torop nga gëm sa bopp mais dafa mel ni coow li baax na ci xam nga léeg-léeg xam nga Ousmane Tanor Dieng yàlla na yërëm ko waaw amiin dafa ma am benn jour ñu toog nii di waxtaan mu ne ma Ablaye Wade ci boppam mooy créer opposition mooy créer ñu koy xeex moom parce que léeg-léeg nit da nga koy singali di ko kii far nekk ne yaa ngi koy yëkkati te yëgoo tubaab dafa nekk à toute chose malheur est bon voilà da ngay def publicité nit ki te ci jamono yi nga koy defee bu doon benn jamono mais fi mu toll nii boo kii Sénégal sax mën nañoo mer laxas jàppale ko kon loolu leer na Oustaz damay des ak yow c'est-à-dire que médias yi ak état bi c'est pas la première fois bu ñu fàttalikoo ci jamono ci puisque yow am nga expérience ci wàllu média quand même gis nañ fi état du Sénégal Walfadjri doonoon na coow lu bëri gisoon nañ fi état du Sénégal sud bi ñu nekk doonoon na coow lu bëri ba ñu tëjoon Sud FM bii jëloon leen Oustaz yow bokkoon nga ci ñu gàddu woon yóbbu woon fële waaye maa ngi woon dig nga yaa ngi woon dig waaye falaa ne woon yendu fa nga xaw ci weeru koor Oustaz yaa ngi fàttaliku sa yendu dig boobee waaye bu metti sax laa la wax boobu te gis nga gars yi nag bu la dégloo pare boo bëggee toog danaa la non tu n'es pas libre taxawal xam nga loolu mooy c'est ça baax sax ñu la non toi là tu es dans une position d'arrestation Oustaz naka lañ leen ñëwee fii sud yow daal di lay jël rek yóbbu la dig noonu mais dañoo bett dañoo fekk suba gi foofu andi fa ay gémi gis nga lañ fa indi woon keroog doublé na te boobu sax police ñëwoon doublé na li demoon ci des médias te ñun sax réalité sax bokkuñu parce que ñun day wax dëgg yàlla defuñu dara suñu benn correspondant bu nekkoon Casamance di Ibrahima Gassama moo dem enregistré dugg ci àll bi Salif Sadio am exclusivité Ousmane Ngom moo fa nekkoon ministre de l'intérieur ngomeen boobu ñëw léegi ñu jékki-jékki ñu ne léegi gars yi di ko déglu ci suba gi de daal ne léegi nii au lieu ñoom ñu xool
waa ji nan la def ba loolu am ñu jéem a topp loolu ñun ñeen woon ci rajo ba fekk man maa doon def journal maag lii ko sidi ba bi ma demee dig policier bi dañ ma woon yow moom foo mën a nekk ci àdduna dañ lay jël ndax yow lañ dégg nga wax te nan wolof laa mu ne ma yow moom mënoo woon a rëcc yow yaa doon journal waaw mu ne ma yow ak lu mën a xew yow yaa teg élément bi di ma ne ko mais teg nañ ko ci français mu ne moo tax mënoo rëcc léegi ce qui fait que ñun Oustaz boobu léegi bàyyi woon présenter journal yooyu itam non mais parce que non dans d'autres choses mais je veux dire boobu parce que lenn lu nekk bu amee day am lu ko waral la waral lu wolof dafay wax ne lu amee lu waral dara la ko waral la tax mais maa ngi ci sama yeneen i mbir yoo xam ne du présenter rek laa def ci àddina bi loolu exemple la woon bu ñu doon joxe par rapport ak état ak média te booba dañoo tooñ de waaw li ñu faral di waaw gis nga bi ma waxee taan ak Ibrahima Gassama ba pare ci téléphone ne ko ñun de ñu ngi nii ni yóbbu nangam mu ne man kay xam naa sax daañu ma woosi mu ne waaye léegi nag man Maodo doon na ma neex lool ñoom it ñu jéem a convoqué Salif Sadio nag waaw comme dañu convoqué rek te waajee tax ñu convoqué ñëpp nañu woo kii wax moom mais ba léegi kenn convoqué léegi état du Sénégal ak média yi ci boppam bon léegi nag xam nga média loolu privé yi ni ñuy muy faral di dëgëree bu fekkee ne média bi dafa wax lu la arrangé wul yow état bi am nga ay moyens yoo xam ne naka ngay visser média bi ba nga xam ne du am porte de sortie ba xam ne day seere ci ay mbir. waaw mais nag gis nga nag loolu nag neexut a wax nag mais dëgg nag gouvernement Macky Sall ci tane. waaw Macky Sall moom wax dëgg yàlla gouvernement am pour mu créer ni benn média nii ba mu fi faloog léegi. yu metti ban jàpp leen. kon li am nii lan la li waral suñu débat bi moo tax man dama ne moo ci tane. xam nga man waxuma ne. parce que yow histoire yi amoon démb bu répété woo tey. même fekkee benn yoon bi doo la mais réalité yi bokkuñu. xam nga mais réalité yi yow yaa wax sax ne xam nga yéen la ngeen defoon sax moo gën a moyen. waaw non moo tax man la réalité yi bokku. waaw xam nga damay wax ne bu fekkente ne gouvernement bi fi am 2012 ak léegi. ñoom singali gu ñu singali taskatu xabaar yi bay jàppee ko tëj li ci Macky Sall ci tane moom. parce que est-ce que du Macky Sall maanaam ñi mu waroon a teg pression dañoo dem ànd ak moom daa mel ne moom boo xoolee presse bi ak presse bu baree dañoo ànd ak moom. bu boobaa tey kan lay jàppatee kan lay bundu xalaat. non mais ñun ànduñu ak ñoom te jàppuñu. waaw mais bokkul Mbacke li nga wax ni beneen affaire la xam nga. xam nga boo ci affaire bi ngay wax laa d'accord xam nga boo xoolee Walfadjri par exemple. yal na yàlla yërëm ko Sidy Lamine Niass dafa jëloon benn position boo xam ne bii moom radical boo xam ne bii moom la nga xam ne moom la doon attaqué dafa doon attaqué vertement jëmale ko ci Macky Sall di et cetera mais ba ay ya ca xewoon ak ya ca xew ba yëpp am ci. en tout cas ni média bi meloon ci Wade daal melatuñ ko moom. ci jamono Ablaye Wade booba ngeen gënoon a saf de jamono yooyu. waaw ci jamono média Sénégal safoon sàpp. waaw d'accord mais bu fekkente ne nag xeexu média ak état moom. comme nam diise woon ci Ablaye Wade ak coow yi ci amoon. wax dëgg yàlla gouvernement Macky Sall bii moom moo tane même bu doon benn paala ko tane sax. moo tane c'est vrai que cas Bougane bi cas bu présenté wu la mais très rare man sax gis bon am na nag ay taskatu xabaar yu fi jot a créer tuuti rek noonu mais buñ jëlee ci Abdou Diouf ba ci Abdoulaye Wade moom lu ñu bon ñoo tane. d'accord léegi diggante bi état du Sénégal ak médias yi privé yi nga xam ne. mais musul du ma sa neex xam nga du ma sa neex. parce que privé moom privé la yow yaa ko waxal sa bopp léegi. ñoom seen liberté li nga xam ni moom jàpp nañ ne professionnellement ñu ngi koy wax foofu la ñu war a mën a jaar ci charte yi nga xam ne moom la taskatu xabaar. kuy jàng ku nekk journalisme lii leen la tëralal. privé moom noonu lay demee am na tey jii loo xam ne mën ko wax fii mais mënoo ko wax RTS. li muy naqari sax fi muy gën a naqaree mooy bu fekkee borom média bi day politique. waaw comme cas Bougane bi wala ngir ñu may ko jàmm. dana jafe lool bu dul nii di ne ndax. après nga baal kooku day am antenne nga baal ma Mbàkke. mais bu dee day politique te àndul ak état. waaw loolu laa bëgg parce que gis nañ fi it borom média buy politique te ànd ak état. oui góoma de voilà politique bi du opposition rek di dëgg la mais xam nga attends bu ñu demee ba di ko wax jàpp naa ne ki ci am dansé wala ki ci am luy dox digganteem ak état mooy ki àndut ak moom xam nga léegi ñi ngi koy wax yaa ngi wax léegi ne ñu bari dañuy wax ne Bougane lim dugg ci politique ba sëñ Maodo ne la sañ na ko te man jàpp naa ne itam sañ naa dugg ci politique l'essentiel na teg ay mbiram yépp ci yoon rek waaye ñun dañoo àgg foo xam ne politique bi ni mu bindoo tey homme d'affaires bi nga xam ne ay affaire am a ngi dox ñemewut a dugg ci politique parce que dañ ko naan bu la état songee état xajut ci yow état nangam parce que ñun jàpp nañ ne suñu yu baree bari du normal du tegu ci yoon ba ko état xëy ci yow balaa ngoon a jot mu am lum la mën a néewale doole benn muy njuumte yoo def wala muy yum la kéréel léegi bu yooyu amee nag contre ko day mujj nekk danger bu tegu ci ay ngëm-ngëm waaye koo xam ne day opposé daal te yor média ñu dëgmal ay élection wala ñu ñàkk koo dëgmal
moom toujours li état mën a baal beneen opposition du ko baal moom ndax moom dafa am jumtukaayu mën a wax ak nit ñi am jumtukaay boo xamante ni day mën a bokk ci yëf yi li sëñ Maodo wax Bougane kenn man de wax dëgg yàlla li ma seet lu ci seen TV gisuma mu utiliser ko def ko moyen boo xamante ne daf koy politiquer loolu moom gisuma Bougane def loolu xëy na nag ligne éditoriale xëy na peut-être support bi voilà xëy na ligne éditoriale am mën naa déranger xëy na itam bu amee benn faay buñ ko mën a tënke ay tànkam mooy jéem koo xool ci affaire yoo war a fay wala yoo wërta fay wala nangam am na sew-sew yu ci nekk benn bi mën naa doon loo xam ne seen TV ci boppam moo ko war a fay wala Zik FM wala La Tribune wala muy yeneen yoo xamante ne dafa ne ci biir des médias ci yi nga xamante ne dañ ciy liggéey ñuy dugal xaalis ak génnee yooyu amee ay problème ñu profitoo laaxaale lépp yooyu yëpp nag toog waxtaan ñoom ñi seq mbir mi ñun ay demeleeg fekkele rek lañ ci man ñoom ñoo mën a leeral yëf yi waaye su fekkee Bougane daal amee lu leen dara rik waaye nañ bàyyi jàmbur mu liggéey ndax sañ naa yor média am sar naa doomi réew mi la sañ naa politique. Très bien merci beaucoup Mbacké Sylla xam ne li ma desee ci simulé bëriwul d'ailleurs Alassane Wade technicien ci kër gi maa ngi koy nuyu mu ngi ñuy fàttali date boobu ñu la yóbbu woon ca dik muy 17 octobre 2007 oustaz waaw xam nga date bu ma la ko fàttalee tamit man tam def naa lu ñaaw yaa ngi fàttali ko kon le 17 octobre 2007 bi nga ko fàttalee ba léegi dafa triste non 2005 xam nga du woon man dong xaw a yërëmtalu xam nga comme du woon man dong 2005 la woon waaw mais du woon man dong nag xam nga leen fa yóbbuwoon bari na daanaka équipe matin bi ñëpp demoon ñëwaay ñëpp lañ booboon moom kay ñu doon bale sax lañ macha allah léegi man su ma laaj mooy oustaz Maodo Faye médias yi ci boppam dañuy faral di am jafe-jafe xaalis ñu wax kook ñu ñàkk koo wax léegi yii nii war na servir d'exemple naka la ñu état bi justement war a mën a gën a jàppale médias yi moo xam nga ànd ak moom wala nga ñàkk ànd ak moom parce que média bi tamit média privé nekkul fii pour di ànd ak diw wala di ànd ak diw xam nga boo seetloo fii laa mën a jël exemple fii boo jëlee par exemple groupe bu mel ne fii Sud FM ñoom daanaka am nañ sax utilité publique ñun sax daanaka ñun dañuy dimbali état bi état bi moom war na waxuñu dañ leen di yalwaan pour ñu jàppale ñu mais jaadu na ñu jàppale ñi nga xam ne ñoo nekk ci privé bi waxuma aide à la presse bi ne kese de mais ci yeneen i fànn aussi parce que ñoom ci aide à la presse lañ koy jaarale dañu non mais am na mën nañoo jàppale ci leneen parce que ñun danañ privé leen certes mais parfois ñun ñu def loo xam li daanaka sax benn côté bi utilité publique la ñëpp ci mën a jariñu li Sud FM gis nga desk religieux bi ni mu demee gis nga objection amuñu ay xaarma yàlla demba wala samba ñun dañ leen di jël parfois ñoom ñu wax fi loo xam ne lii daf leen di arrangé gis nga janoo bi et cetera yow li ngeen di def donc réew mi bu tolloo fenn fi d'habitude yenn kilifa yi ci média yi la ñuy jaar pour tàllale seen i message la ñuy ñëw pour temporiser réew mi nga dem jël xalif général des Tidianes wala Murit wala yu demee noonu ñun kon amal nañu njariñ réew mi moo tax état bi aussi lépp loo xam ne lii daf koy dimbali même bu dee aide à la presse boobu bu ko doon def benn war na ko def fukk wala fukk ak juróom pour dimbalee ko privé yi am na solo Mbacké kon média yi bu ñu jëlee exemple ci lii mujjee xew ak des médias war nanoo mën a jël prétexte ci lii nag ngeen mën a toog mën a régler yenn problème ba nga xam ne du ñu àgg ci ay média bi daf ma ameel tel ci fisc bi après mën nañ négocier après il faut que gendarmerie wàcc fa et cetera def naa yëf yi bu jaaroon yoon ku nekk xam fa nga war a kii yëf yi ñu yombal ko média yi tamit parce que tar na métti na torop ci ñoom waaw maanaam ñëpp ñi nga xam ne dañoo am ay liggéeyukaay yoo xam ne ay nit dañ fay xëyee ko wàcc état da leen a war a jàppale waaye rawatina nag ñi nga xamante ne dañoo nekk média parce que tey boo xoolee média ci wàllu privé yi ci ëpp ñooy débrouiller seen bopp maanaam di jóg ka daanu di taqale nangam waaye nag day yóbbu ñàkk gee jàppale dimbali leen day yóbbu nit ki pour mu desati ci ay ngëm-ngëmam day jafe parce que benn coono bi du ànd ak yenn ngëm-ngëm yi li ciy preuve mooy rajo bi ñu toog di wax traversé na ay moment yoo xamante ne bu fekkuroonte ne ay góor dëgg ñoo ko yor maanaam dana am lu baree bari lu soppeeku ci yëf yi loolu defe naa man yàgguma fi loolu waaye léegi ma def fukki at ak nangam kon am na ci yoo xamante ne fekk na ma fi ñoom sëñ Maodo man cee wax lu bari beneen bi ci des barab boo xam ne dafa jël aw nit di leen liggéeyloo tey boo xoolee tey bu ñu jëlee exemple Bougane mii xewle tey nga xam ne ñaata nit ñoo fa nekk ci ay employés yoo xamante ne tey ñooñu buñ nekkee ci réew mi doon doomi réew mi état dafa am àq ci wutal leen liggéey kon ki wuutu état ci wutal leen liggéey kooku jàppale ko moo gën gori yeelam bu fekkente ne gor ay yeel am na ci noonu nag la valable ci ñëpp xam waaw gis nga dafa am lu ma fàtte woon war a ñu ñaanal Sidi Lamine Niass gërëm ko bu baax a baax sant ko mooy jamono bi nga xamee ne Sud ñun dañu ñëwoon tëj rajo bi
keroog jëngalu Sud FM seen rajo moom la fab jaarale ko ci Walfadjri ba noppi weeru koor la woon moom mënuñu ko fàtte nag Sidi Lamine Niass moo dem ci weeru koor gi jënd ndogu andil ñu ko dikk bi ñu demee ba nga xamee ne 5 heures 6 heures mi ngi ñëw di waaj a jot ak yooyu la Babacar Touré ñëw Babacar Touré moom ñëw yéeg ci kaw après ñu xool affaire yi arrangé mooy mais ñu ngi koy ñaanal yàlla taxawaay bi mu ci taxawoon n'est-ce pas ok waaw loolu mooy li ci am solo dëgg-dëgg beneen bi ci des xam nga dañoo toll foo xam ne maanaam média war nañoo xoolaat seen bopp état itam war naa xoolaat bët bi muy xool média tey Maodo Faye bu toogee fii def analyse politique rek bu daanoo rek am na ministre boo xam ne day jàpp ne Maodo dañoo contre moom du wax ne Maodo day wax luy defar réew mi wala Maodo day joxe ay xalaatam wala Maodo journaliste la li muy wax mooy Maodo moom daf ñoo contre am koo xam ne danaan Maodo moom ñun la àndal am koy wax ne Maodo moom diw la àndal gis nga kilifa bu demee ba toog ci barab di xool ni kii daf maa contre kii dafa ànd ak man ki ànd ak man ameel naa ko bor njukkal lu ma ko war a defal ki àndut ak man ameel naa ko sanction bu ma ko war a teg réew moomu mënta am jàmm moo xam média la moo xam leneen la ndax kuy wax itam benn nga wax ngir bëgg a dund wala nga ñemee ci li nga nekk wax ñu bundu xataal la te am na ci yoo xamante ne yàlla xam na ne yàqut ak pal yàqut nguur nit ñi dañuy wax seeni xalaat rek yow it ngay doxal sa liggéey rek li ñuy wax mu nekk ay critique buñ ko defee ki ko dégg te xam ne lii du yoon na jël loola defar ko muy yoon bu dee li muy wax bu dee ñun li ñuy wax nag amut dañ koo sëpp coow lu ne kur mu dogal ñu ngànt xam ne ñun fi ñu nekk a suufee moo tax xamuñu lay xew ca kaw jàmm ne ñooyu am na solo Mbacké Sylla Maodo Faye jërëjëfati ak lu mu ci mënta doon benn jàmmaa gën ay donc loo ci gis ci table négociation waaw kenn wax jàmmaa gën ay nga ne ñaka lañ koy waxee jàmm gën ay te loo gis ci table négociation lay mujjee dañ koy wax loo gis ne lu ne dañuy toog waxtaan je suis très sérieux dans ce que je dis donc lu nekk ci table négociation donc balaa ñuy àgg ci yenn extrémités yi war nañoo mën a négocier te li nga wax sànq dafa am solo yenn seytaane yi ñu baal ma kàddu gi nga xam ne ñoom saa su ne dañuy bëgg a profiter de certaines situations pour kii des fois nga jéem a defar affaire yi ba ku nekk gis ci sa njëriñ moo ëpp solo parce que bu ñu fàtte ne aussi des médias ak yeneen médias yi dañu am ñu fay liggéeyee te li ñuy liggéey ci la ñuy suturloo donc dañuy bàyyi xel ñooñee bañ leen a indi benn problème ak benn jafe-jafe te médias yi état bi jàppale leen bu baax a baax ci seen liggéey parce que tar na ci médias yëpp bu baax a baax jaa ngeen jëf merci à tous de nous avoir suivis c'était Ndeki Li émission nandite yi merci à l'équipe digitale merci à l'équipe technique merci à Mbacké Sylla et Maodo Faye. Je vous souhaite de passer une bonne journée, bon appétit, n'oubliez jamais viser la lune. On se retrouve donc demain. Salut à tous et à demain. jaajëf. Ndeki Li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi. Ndeki Li émission nandite yi. tàngal bége jinjeer ndoxu waalo boisson punch. Agence pour l'économie et la maîtrise de l'énergie de AME ak Petrosen ñoo leen doon may seen émission Ndeki Li.